dafa am lu ma jaaxal lan moo tax ñi amul dara ñoo gën a tilim xol iñaan si ñu ñàkk la ëppee njaber mere ku la deful dara yooyu yëpp ñu xamuta koy gën a def lu waral ndeyi loolu laa bëgg a xam yéen nit mënta xam dara ngeen kontaan si yow parce que amoo rek boroom alal joo gis nga jàpp ne alalam ji setul xam leen ne wërsëg duhut looy liggéey borom bi nu ko neex lay séddaale boo xamul lu bari fexeel sa xol bi bu mu xat ci li keneen di xam loolu mën na laa rey soxor feebar la xel nangu na nit xam loo amut nga rafetlu ko ne lii buggal naa ko suma bopp waaye fi feebaru xol commencé mooy bi nga tàmbalee yëg métit ci lim xam loolu bu fekkee sa problème la war ngaa seetaat sa bopp bokk ak nit office ñu promote ko nga ne yelloowul ko yaa ko fi gën a yàgg ngay def business bosam di dox sa bos doxut nga ne du la fi tane yàlla mën na laa bind nii rek nga rafet ci jëmm ñu ne doo fi rafetee yéen da ngeen feebar léegi da ngay gis ay nit di ànd kenn ki baayam di borom alal muy dawal moto bu tooy amee xaalisam di jënd lu ko neex àndandoor yi naan ko bàyyi sa xel ci àdduna bii xombul loo bëgg mu def sànni moto bi wala xotti xaalis bi lakk ko ba pare jim leen a ba ku ngeen gis mu xam xaalis ngeen fo ne lu bon la def xam ko ay bro nañ waxante dëgga bu miiti wi naka la mun a jëndee moto bu cher bi sa day nexu ci bu la leerul ni mu ko xamee rafet ci njott xañaan ba dof te bu compi woon lu doy jox la tëj sa gat làmmeñ moom xaalis a ci xaay wax ju bari ci yëpp boo xamoon lim xam selew ngay def teg ci neex deret ba dof nag mer bu bari bi yëpp istraan la rek nit moom loo ñàkk-ñàkk am na yenn capte yi bu la dalee sa xol bi ni muy fiixee fan yooyu lu la merloo du yomb lu la nit def mën nga koo jéggal am dafa neex ci xol teraanga àdduna yi nit ñi di xut tuwaar fakkal la yàlla baaxee la ci lu doy nga tedd ci teral ci jaami yàlla yi loolu amut ko ko bëggut buñ ne alal nag xaalis kese taxut ñuy wax alal ci mbooloo dafa am yàlla may la nit ba lépp loo soxla mu yomb la alal am na it ci wérgu yaram nit ku dëgër yaramam nangu ba lépp lu mu bëgg a def man ko alal ci fan tamit am na borom bi yàggal la fi nga mën a defaru ba am mujj gu rafet alal am na it ci njaboot tuwaar fakkal la yàlla baaxee la ay doom ak sët yoo xam ne sa dara du manki te boo fi jógee ñu lay fàttaliku di la ñaanal man ngaa am alal tamit ci xam-xam borom bi may la xel ak xikma nit ñi di ci njëriñu waaye liñ namm ci alal nag ñun mooy lu tubaab naan material wealth tuwaar fakkal la muy lu xam solo moom nag ñun ñi ko xamut bari na ci ñu koy féegantu mel ni bugguñ ko xaalis de moom amut solo du benn dëgg xaalis ku ne war naa góorgóorlu xam ci loo fajee sa soxla yi bu xamutoon solo yàlla du ko fi def xam nga lu xamut solo xaalis bu tilim bu lay yóbbu sawara ak bugge danaa la jàngal lenn tey gis nga doylu duhut ñàkk a bugg teraanga àdduna doylu mooy noppal sa xol bi ci loo xamagut te doo noppal sa cër yi dégg ngeen bu baax li ma wax yéen neexu leen a jàngal xaw ma ndax dégg nga ma maanaam liggéeyal ba sa cër yi tas waaye sa fii na am xaafiya ci li nga jot a am yéen parewu leen moo tax nag kañaan boo ko seetloo li muy wane rek mooy yow fi nga tolloo la neexut bugg ñëpp wéttali la fa ba tax koo gis mu sut la nga bëgg mu wàcc tolloog yow ndax nga mën a fiix dégg loolu delloo ko dégluwaat bu ñuy waxtaanee xañaan nag xam naa ne seen xel yi ci jigéen ñi lay dem waaye góor gu xañaan kenn gënu koo ñàkk xorom non góor gu xañaan na bon man de xañaane suma moroomi góor nekk mbaam sax ma ko gënal parce que xam naa ne dara gënta metti ñàkk fii ba pare war a dee taxaw yow bal xëyam ñuy xisaab nga batari xàgg yàlla ne la taxawel ne la yow ngaa xañaan ñëpp di la xool nga taxaw fa di xesan loolu fa ruslu yenn ñu yàlla def nit yàlla fóot xol yi boole leen réew mi rayante bi bari na fan yi yan na ko yàlla dakkal delloo ñu jàmm jiñ xamoon ko yore ne ko tajax rek def ko ni nana maa ko fi ni
defin ko ni sa more ni aj ko ni tuuti sax nii sax aj ko boobu sax pesal ko ni tuuti yaa ngi siif this second bro directly. Alright, let's go. Oh, what was the topic again? Alright. Yeah. Let's get it. Dolen de wonder naka la install my second. It's actually very easy. I'm gonna solve like I'm gonna book one, but my face is too expensive. Just living in on it, you know what I'm saying? You know, the baby face like I'm like no. Anyways, peace out. I'll be posting in 2 days. I wanted to say I tried to be consistent, but I've said that a million times, and man, I'm capable with Yusuf Siko Suf. Malagena on serious. Man saying Njalah. Because my work can be crazy sometimes, bro. I require a lot of screen time, you know. I do graphic design, I print it. So if you didn't know, now you know. Holla me if you want to print anything. I print everything and anything. And I design too. Yeah. So bugay brand, anything, bro. Alright, peace. Nekana. You'll get another episode in 2 days, maybe 2 days. Because I'm an idea in mind. Probably now go shoot. It's late now. I'm a bit sleepy. So I want them now. I will shoot. Can I my post go tap. My family entire mangi sour come nini. I'm gonna go jure right. Understand nga? So I go amu twice a week. So every weekend matani bena. Oh well. I'm posting this on Monday, so but you will get another one in 2 days, inshallah. It's a promise that I hope to keep.